Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Diaw ginnaaw loolu ñëw rek inshallah ki ngir présenter leen wala gaaral leen téere bi nga xam si bind nañ ko te duppe ko English for Wolof speakers maanaam anglais ngir ñi dégg wolof wala ngir anglais ngir saa wolof yi donc téere bi li ko tax a jóg mooy jàng anglais waaye jaar la ko ci làkk wi ni nàmp di wolof ku ne xam na ne jàng jaar la ko sa làkk wi nga gën a nàmp wi nga nàmp kon boog boobaa ci lay gën a yomba ci lay gën a gaawee ci loolu les bind téere bi jagleel ko bépp wolof wala bépp saa wolof képp ki wax wolof rek te bëgg jàng anglais man nga ci jaare jàng anglais ci lu yomb inshallah te gaaw donc kon téere bi ñoo nga gisoon mi ngi toll ci maanaam téeméeri xët téeméeri page inshallah rabbi donc bépp xam baat boo xam si wax nañ ci anglais firil leen ko ci wolof te wolof bi nag nekkul wolof mbedd mais wolof bi nga xam si ne wolof mbind mu baax mi la. Alright, comme you ko gisee nii voilà, do you have any siblings ndax am nga ay mbokk wala ay rakk yu góor? I have a younger brother, am na Kibu. Donc képp ku ci bëgg rek inshallah mën nga contacter benn ci numéro yi nga gis noonu Touba Koki Louga Ndar wala Dakar inshallah dinañ taxaw ba nga am ci donc kon 5000 francs la les prix bi képp ko am inshallah boo ko scanner code bi mën nga ci jokk inshallah rabbi waaw donc kon képp ku ci bëgg rek mën nga jokk ci benn ci numéro yi nga gis limite yi prix bi njëg li mi ngi doon 5000 francs junni inshallah te képp ko am inshallah am nañ groupe boo xam si ne dañ ko fay jàngale képp ko am téere bi dañ la fay dugal ajouté la fa bu ko defee di la ko fa jàngal par weekend ñu photo benn xët benn page dawal ko jàpp leen ci maanaam wala ci wàllum liir bi donc kon am na solo donc kon bu leen xoolee ci ginnaaw livre bi mooy ci code boobu ngeen képp ko xam si scanné na ko sa WhatsApp rek di nga am sama numéro direct ñu échange incha jërëjëf